jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu amati mbégte contentement baax a baax jàkkaarloowaate ngeen mbokk ñi koy def comme ni ñu koy defee saa su ne nee leen fi actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko waaye ñu jëm ci bis bu mag muy la 7 mun naan dimanche bii ñu jëm diggante Reug Reug ak Boy Niang lamb ji bëri coow lool lamb joo xamante ni yaakaar naa ni ku ne gis na point de presse Boy Niang point de presse Reug Reug état de forme ñaari mbër yi ni ñaari mbër yi waxee ñu toog ak koo xamante ni yaakaar naa ni dootuñu leen ko présenté muy Abou Sefa borom la 20 fas yéene waxtaan ak moom ci lamb ji waxtaan ak moom ci actualité waxtaan ak moom ci lamb Abou Sefa borom la 7 juin nuyu naa la ziar. waaw Naar Fall fi mu ne nii borom la 20 la fi mu ne nii ku nekk ak sa programme ku nekk ak sa yitte waaw fi mu ne sama yitte yëpp sama la 20 bi la waaw di ko yëgal Sénégalais yëpp comme ni nga waxee léegi ñëpp nag wax ne incha allah le 20 yëpp xam ngeen ne dañuy ngénte suñu doom vraiment princesse Balde muy taw bu jigéen. vraiment di ko ngénte di ko yëgal ñëpp nag di ci woo nag fi mu nit balaa nga bay sa yow tànk di njëkkee ci sama waa dëkkuwaay mooy waa Géejawaay waaw ñu ngi ci woo maa ngi ci woo mbër Géejawaay yëpp nag muy Balla Gaye 2 ñi Sa Thiès ñëpp nag di jël woo tamit di ko teg ci loxo Lirou Diane muy les monuments de Géejawaay di ci woo tamit ba ci mbëru Pikine yi képp koo xamante ne mbër nga mu sañ sekk dara muy làmb ak lépp maa ngi la ciy woo di ko ba ci jàmm gën fépp Ndakaaru ñëpp maa ngi leen ciy woo parce que ñun làmb nag yaatu nañ ci yàgg nañ ci làmb vraiment di ci woon nag ay kilifa suñu kilifa yu baax yi rek ñoom ñëpp maa ngi koy yëgal ku ci mel ne sëñ Abdoulaye Diouf vraiment nit ku baax la borom kaay baax ñu ngi koy yëgal baax a baax Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy mu Modou Xarañ Lo maa ngi ko ci woo bu baax a baax tàngam daal nit ku baax la parce que ñoom tamit suñu biir nañ bokk lépp lu mu sa xelu ci àdduna dañ leen gis ñu taxaw ñu Saa Touba maa ngi koy woo di ko wax tamit li nga xam te mooy ngénte loolu noonu Naar Fall sëñ Cissé borom tawfeex borom léegi mais Dia borom xaax tuuf borom fas yi garaaw yi ci réew mi jale Messi borom noo bi maa ngi ko ci woo bu baax a baax ci li nga xam te mooy ci ngénte loolu di ci woo ñëpp nag waaw Nasir moom ko suñu la bokk ko suñu Nasir la képp koo xam ne woowu ma tamit nga baal ma xam ne dama fatu mais yëgal naa ko ñëpp nag di ko yëgal nag nitu lamb yëpp sëriñ di ko ñu yëgal ñëpp nag waaw yëgle bi maa ngi ko bàyyi ci loxo Naar Fall sëriñ Silla Badou Faye ñoom Ndiaye ñëpp maa leen ci woo bu baax a baax parce que nag bis la boo xam ne bis bu ma ñor la bis bu ma fonk la c'est suñu bis la vraiment parce que yàlla dafa maa wërsëgale man musuma am doom bu jigéen yàlla may ma doom bu jigéen nag sama doom bu jigéen jooju nag wax dëgg am laay defal fii kii rek dañuy ngénte rek. dañuy gàmmu rek. waaw parce que doom moom loo ko teralee rek jar na ko. macha allah parce que ñun ñëpp suñu bàyyi dañ ñoo teral te teraanga luñ bëgg a fay suñu njaboot gi ëllëg incha allah am na solo loolu Naar Fall. macha allah am na solo muy la fin ñu ciy woo ñëpp mbëru Géejawaay nag laa ku ci ñëwul dinañ la liveal xaw ma nag yéen mais mbëru Géejawaay bu ci ñëwul danañ taal liveal la ndax Abu dafa sonn ci yéen Abu ñu jëm ci bis muy la 7 diggante Reug Reug ak nga xamante ni mooy Boy Niang bis bi nekk bis boo xamante ni yaakaar naa ni Sénégal yëpp ñu ngi koy wàcc laataa ñuy ñëw ci Reug Reug Boy Niang njëkk def point de presse am demoon nga ca point de presse ba suma juumul ban Boy Niang nga gis. Boy Niang bu konkoree bu wow koŋ ba mel ni miir bii Boy Niang dama gis mu wangoo xam nga luy wangoo. booy bari xamuñu loolu ci làmb moo tax am na ñoo xamante ne ay yëngal gësam lañu waruñoo wax ci làmb. li ñor tab bi làmb léegi yàqu na Naar Fall waxatuñu carrière mbër waxatuñu mbër ci gabari mbër waxatuñu ci doole mbër waxatuñu ci vivacité mbër Abou Sefa rek la ñuy toppandoo ku wax léegi ci mystique lay wax déedéet lamb du foofu. wango Boy Niang dafa liggéey ba tat ne kan taxaw ci digg bi. waaw la ji nga mbam ngonk ni for bu Boy Niang bi noonu la mel. Boy Niang dafa liggéey dafa boo xoolee tànk yi dafa yëg diin nga xool tànk yi vers tànk yi mu ñëw mbër day am taat am biir mbër dafa am doo mbër dafa am maanaam taxawaay boo xamante bu dee jàkk taxaw xam ne mbër bu amul taat du mun a mbot. mbër bu amul tànk du ndax taat doo mun a mbot. déedéet. gis nga ni Boy Niang daal pare na. dafa am doole. doole ju wóor doole ju assuré. macha allah kar. Boy Niang tey da nga maa cukk fu neex. ci ku nekk waxtaanee. muy doomu dégol ji surtout Cheikh Yuru Ndumbaan bi. faraluma nag faraluma rek Clé Mer Gagne Géejawaay rek laay topp ci làmb mais dafa am mais nag ku gis lu baax na lii lu baax la boo soxorut bu fekkee nit làmb nga wax ci làmb ngay wax. Boy Niang dafa am ci diggante bi dafa liggéey combat bi dafa bëgg làmb ji xam nga lu waral loolu noonu. promoteur yaa ngi toog buntu këram di xaar diggante ak Franky di xaar diggante ak Modou Lo revanche. yaa ngi dégg ba ci Reug Reug mii promoteur yaa ngi toog biir Caaroy di déglu bu Reug Reug Franc parce que Reug Reug moo toog ne Franc ci ay bàmmeel rek daal daanu ci àdduna bi. Reug Reug diggante ak Modou xarañ loolu làmb dàq ko Reug Reug diggante ak Ama Baldé war nañu ko mën a leeral avance baa nga fa toog ñëpp a ngi toog buntu kër Reug Reug yor seen i millions nga bu seen i saak toog di xaar léegi nag la 7 nu muy demee. léegi ñaar avance dafa xew. te ñaar avance dafa xew. kon su ma la déggee mooy enjeu combat bi Franc
bokk na ci li ko yokk. mais Franc ngeen wax ne Franc la ma tax jëlu combat ba léegi nii la set lay xaar mu tas taf ñaari ñëpp ay adversaire am lañu la ñi nga Franc maa ngi dégg benn jour am ku ne Franc waa day année placé ma ne déedéet lambam yàqu fi la lambam gën a baaxee yaa ngi dégg xaama Franc Boy Niang loolu àdduna ju tukki la Franc Reug Reug xam nga tey bu ñu nee Franc Balla Gaye ñu ngi xel mati naan non Balla Gaye est-ce que mun na ci dara est-ce que wér na wala wéerul mais diggante boo nee Boy Niang Franc ki loolu kongu la boo nee Franc ki Reug Reug loolu kongu la loolu amul wax yaa ngi dégg di nga Boy Niang combat bi waruñu ko ci conseil. waruñu ko ci conseil. du tax waruñu ko ci conseil muy dajeeg champion bu mel ni rek. moo war a jël décision boppam ci combat bi. initiative am. Boy Niang depuis 2018 la gëj am ndam loo xam ne 2022 diggante ak Balla Gaye 2 xas na nag ci làmb wa contre Lac de Guiers 2 da nga échec contre Tapha Tine da nga échec fii am nga la war a mën a wane sa diggante Reug Reug ñu gën a tëj ci làmb nga daan nag maa daan Sa Thiès maa daan Balla Gaye 2 dafa doy sëkk ci làmb barki démb maa ngi dégg ci biir benn live TikTok werante am ñu naan Boy Niang Reug Reug ku dàq bëre man de mën naa ko analyser léegi ne kii ëpp bëre kii dàq bëre kii ëpp léegi waaw man mën naa ko toj léegi fi ma toog nii. tojal ma ko Abu. Boy Niang moo ëpp caga bëre. Boy Niang saa bu daane nga ne la ilaha illallah jëli bi rëy na mais saa bu jàppee bu daane day rëy. pourtant gars yi bëre bi joxuñu ci dara Boy Niang dañ ne Boy Niang xeex bi rek la am sens. boo déggee ñu la caga bëre mooy mbër moo xamante ne tey dafa osé ci biir bëre. waaw Boy Niang am Moustapha Guèye la da lay tooñ daw nga wuti ko mu doon coppet du dur si suuf. loolu bukki tamit sa tamab saa Guèye la. waaw mu ne lëndëm bukki for béy mu ne junni neex na ñaari junni neex na nee naa nag bukki bu dajeeg sàmm bu farlu yar bu baax gétt gi dina métti balaa nga cee jël béy de mais nag dafa am lu may arrêté Boy Niang ci combat bii mooy bis bu Boy Niang duma wur rek rek bëri na dugg ci biir combat bi di dugg Facebook di connecté di dugg YouTube di connecté wu ba connecté wu ci biir géew bi Pikine mun naa bañ a reer de waaw Pikine duggee ci biir combat barke Sëriñ Tuubaa mun naa métti lool ci Boy Niang nan la mën a def tey ba Reug Reug bañ a prix waaw duma fetel yor ay crochet wow koŋ fu rek ne nii mënu ko saañ mais rek nee na mooy diriger bu ko neexee làmb ji niil bu ko neexee làmb ji am jël waaw bi waxee loolu nag damaa découragé ci moom trop loolu warul wax loolu warul wax lan loolu su ma neexee mu niil su ma neexee mu gaaw su ma neexee déedéet Reug Reug mu ngi bataille psychologique de mu ngi nax Boy Niang de day gaawal combat bi ñu bari ñu ngi siy xaar xeex lamb ji du am xeex xalaatoo ko ci déet ñaari pieds yi ñuy teg la xanaa kenn ñoo war changer pied ñaari pieds yi ñuy teg nii dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar ku sànni loxo ñu jël la Boy Niang nee na ko boobu maam moo ñëw ma lekk la laay Boy Niang fi mu ne nii ay lekk la jël mais xam lay bañ ci Boy Niang loo ciy bañ Reug sës ko gëdd ko mu sànni Reug ne ko coppet jàpp moo la saa bu abine prip na Boy Niang def benn pas deux pas reculer saa yee ko ubbi garde gi téye droite bi parce que Boy Niang droite bi baaxul comme benn loxo lay xeexee Boy Niang benn loxo lay bagaaree. benn loxo lay xeexee. contre moo loolu da ko empêché ci biir bagaar bi. ba Modou Lo sës ko doo ëmb tànk bi. déclenché daw jàpp ko ci mu songu baaxul mu daal koy nooju. te Boy Niang diggante moom ak Reug Reug lépp lu mu ciy def na leer. buy songu nay leer. buy jëli nay leer buy dem nay leer. parce que ki ma koy woowee ñi nga Reug Reug mii nag la xamul lu koy gaañ de. ci kawam la jëm de barke sëñ Bamba ci kaw Boy Niang la jëm nag. mel ni Abu bëggul Boy Niang boo xamante ne Reug Reug dafa ñëw am ñaari. bëgg nga loolu. lamb la de. bis bu amee am génn ci set am bàyyi Reug Reug. Reug Reug jàpp sëkk géñoo ñaari. non loolu man conseil ma ko Boy Niang en tant que kuy analyser lamb. ñi gën a xam lamb yëpp nag. amana maa ci gën a ndaw. dem leen ba ci ñoom ngeen leen est-ce que Boy Niang dina bàyyi Reug Reug dugal ñaari baaraamam yi ci ngemb li sëkk géñoo ba mu dëgër téye gauche téye droite moni nam la bàyyi mbëru arène daa am mbëru mbapat am. su ko defee jël am. luy jël am loolu waxatuñu waxu jël. waxi songale kay nan la ko daane kay ca lañ nekk mais Reug Reug tamit bis bu xefee ba Boy Niang commencé koo cof dina mel ne seex bu tim dugub. mais ñu bëri dañoo xalaat kaawoo ci làmb ji. waaw kaaw mun na am parce que Reug Reug kaaw bi ñu naan ay médical ni semaine de kaaw day yëngal nuroon bopp moo koy tux boo na yem. kaaw day yëngal nuroon barke sëñ Tuba xoolal bu ñu la dóoree boo kaawee booy dox da ngay mel ne koy gis ay kii ay étincelle sa kanam. xam naa li ci kaaw bi ma saa Touba rafet kurpeñ bi laay xam nga kaaw. une semaine maa ngi xool ay étincelle. fa sëriñ nekkul woon nga xam. woo Petit Mbaye la maa jékku yem ci Petit Mbaye ma ne ko noo jàpp sës si moom ma ne ko Petit teel de ne nii moom samay disetuma tànk. kon kaaw am na kaaw. xamuñu li kaaw. loolu daal ci dal naa ko ki nga xamante ne mooy Reug Reug te Boy Niang day xeex si de. day xeex si. muy Tafa Kanji. mais ku bëgg a xeex ak ku bëggut a xeex. non Tafa Kanji
ñu tëddi ñëpp. kanji daal kanji ba ci Cheikh per xës nañu conseil Boy Niang mu xeex ak Reug Reug bagarre bu am lecture bugguma gauche droite ci biir xeex bi déedéet Boy Niang war a xeex une deux bis bu xeexee une deux Reug Reug koy sàcc lii maa la ko wax ne door de cokkaas di réserver bu Reug Reug ñëw mun koo gis mun am fi arrêt waaw arrêt droite bi mun a dal droite ba moom bu dalee nag moom moo raw fu jaar si jaar moom. waaw Boy Niang droite Boy Niang bis bu dalee Reug Reug ba droite bi dugg carrément ba mu ne Reug Reug jël na droite bi boo ko laajoon tabaski kañ la mun ne daawaati jéeg la woon. loolu moom digalu ma ko mu jël droite Boy Niang dàqul bëre Boy Niang de. Reug Reug dàqul bëre Boy Niang. non dàqul bëre Boy Niang mais ñoom ñaar ci ndoxtu bëre yi dafa am dafa am mënin mooy bëre Reug Reug dafa diib Boy Niang bëre bi dafa gaaw Boy Niang li ki gën a ay mooy kuy ñëw di dal ci kawam. waaw te dàquma ci lam daane woon ñoom dolfu dàquma ko ci combat bi de. na Boy Niang defoon dolf. nam defoon saaka joor man nag dam defoon saaka laa gën a gëm ne mën na ko def ci combat bi. waaw parce que Reug Reug li mu wax ni bu ko bëree. takkusaan gi moom duñ fa yàgg moom makan meeg moom daf ñuy yeewi. mais état wu Reug Reug yaakaar naa ni Reug Reug gis nga ko keroog ci point de presse am ba mu ñëwee Sadji tuus moomoo ngoom tëggal ko tey Reug Reug état boobu mu indi. képp naan baax naag baaxul. non état bi ça va de. waaw ça va de mën na cee bëre de wax dëgg yàlla am. parce que mbër la li mu yor ni mën na cee bëre parce que Reug Reug maanaam sportif au niveau la quoi. et puis international la te ay ndaanaan ñoo ko wër xam nañ li mu war a mën a jël. naar fa ma xam benn affaire tey fii ci combat bi Reug Reug cardio la liggéey solatul doole am na ko ba pare Sénégal dañuy jaawale masse musculaire ak doole yaa ngi comprendre parce que ñun ñëpp gis nañu Boy Niang amul masse musculaire dafa am doole. Boy Niang dafa set actuellement amul fenn fuy langa moom Boy Niang amul fenn fuy yaram bi kekk la def wow koŋŋ ne xeeru ngor yee yaa ngi dégg mais Reug Reug mun na bañ a am maanaam volume bu rëy mais Reug dafa am na doole. bu ñu doxatu ko Boy Niang de ay Reug Reug amul doole liggéeyut amul de ñang waa ji liggéey na de balaa nga cee xam dara ngeen roofante boole bi soo leen roofante premier suuful nooy dina jëm kaw. di nga gis ko à part bañ tee dënd li na def attention de moo buñ ñu ko Reug Reug kiiwul rek. am na solo fi may jeexalee balaa ñuy génn yaakaar naa Abou Sefa kenn du wax ak moom ci làmb te duggoo ci côté mystique ndax wax nañ ci technique tey boo doon xool tey rawxaanu ñaari mbër yi seen biddéew yàgg nga cee wax ci combat bu desee ñaari fan tey taxawaay bi. changement am na ci combat bi dinaa faal. ba muy yàqu de waxoon nga day yàqu mu yàqu. waaw mais changement am na te amoon na dóorum daan waxoon naa ko. waxoon nga dóorum te billaahi dóorum daan dafa amoon ba leer nañ ci combat. est-ce que dañ na ba tey. dañ na. dóorum daanu. waaw fi laa leen ko waxee nag dimanche mbër moo leen gis mu ngemboo ngembul weex moom la ñuy daan. mbër moo leen gis. mu ngemboo ngembul si biir géew gi day daanu. lii maa leen ko wax. balaa bi xëccoo bu métti la. barki suñu na day daanu te ñu naan ku ne am nga tegtalu couleur. billahi Reug Reug Boy Niang koo leen gis mu ngembul balaa li. nee na Abou Sefa nee na kii mooy daanu loolu man maa leen ko wax. ku jël doon balaa nañ ko delloo. ngembul balaa li am na ko ci bëgg a indi mais arrangé wu ko de. arrangé wu ko de balaa bi. juboo amul ci diggante bi. juboo amul ci diggante bi waa Touba ak waa Kër Reug Reug. non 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 bu ma dugal ci yooyu. juboo amul ca de. man daal li ma wax mooy. dama taxawal nan taxaw foofu juboo amul ci diggante sëñ Modou Touré ak waa Kër Reug Reug. bàyyi na ñaan lamb sëñ Modou Touré bàyyi na ñaan lamb ñaan lu kenn wax dëgg yàlla waaw bàyyi na ñaan lamb yàgg na sëñ Modou ñaan lu kenn waaw. après MMA bi retour amaatu. non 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 doon ñaanal Reug Reug ci ay jamono musul ñaanal Reug Reug sax ci lamb ci ay MMA la ko doon ñaanal yàlla dogal na nag sëñ Modou bàyyi na ñaan ci lamb bàyyi na ñaan. voilà ba ma laajte sax du ma ko ci tudd. mais dama ne dimanche koo leen gis mu ngemboo ngemblu balan indi ko ci biir géew gi balan ba baaxul ci moom. pourtant nag ñaari mbëri ku ci nekk gaa ngay jaay say kol de. waaw ku nekk ngi jaay say kol di wote balan bi mais. gone di rango. xam nga dafa am benn affaire bu am di nga sëriñ si defa dañuy nax mbëri bari lamb ji ak lu muy laaj. fa ne bi ñu fi indee drapeau Sénégal bi contre Sa Thiès Modou Lo ku mara bu ju conseil ni indi drapeau Sénégal fekk ne drapeau Sénégal te sëñ Cissé mu sëñ Jili li mu wax dëgg la nee na drapeau bi ci combat boobu la waroon dox ñi ëpp ñu ko fi dañu naan duma daan leen xam ngeen loolu ñi ëpp ñu fi indi drapeau Sénégal dañu naan duma daan leen lamb ji bu ma sa couleur boobu parce que couleur am na benn mbër bu ko ci yor ñoom ñaar. billahi couleur lamb ji. billahi mu ngi ci moom. barke Seydina Mohamed. billahi wallahi taalaay couleur lamb ji. Serigne ñaan li nga wax démb Serigne xam nga wax ji bu mu neex ne xam ngeen tey jàll ma garabu kàttan yi. non dina ñëw. da ngeen maa xoj. parce que ay temps dafa am leneen lu doon wax. waaw.
lamb ji mën na jeexee nit ak di way daan. waaw te loolu moom moo ci am. ah. yàlla doon tur. man narval man xam naa lamb ji barke Seydina Mohamed ni ma leeree ne kii xam naa kii daan ma dee tey dem aja xamul tax lamb man du ma lambaatu. yaa ngi man de à la base Eumeu Sène kan ma seen tax fii ne Eumeu Sène day daanu kan ma seen tax fii ne Ada day daan Eumeu Sène. jël naa ba buntu stade ay Alioune Seye 2 am benn waay bu ñëw génnee 1 million di parier teg ci Eumeu Sène ma ko papa bul teg. man ma Abou Sefa la wax ne ma ne ko billahi boo tegee boo ñibbi di nga jooytee waa ji nga paral ne ma dama teg 1 million xaaj teg 500 000 yi fan la mujjee ngaa di tàcc loxo yi naan ma non Abou Sefa doo nit. ay garabu kàttan fu mu toll. waaw garabu impuissance sexuelle garabu kattan yi góor ñi gaaw a daanu ñu amee jafe ndoxu mani ak hémorroïde ak ñi nga xamante ne dañu amee ballonnement garab yooyu am na képp ci bëgg na ma woo 77 745 32 31 ci 77 745 32 31 en tout cas narval couleur seen couleur boobu ñoom couleur bi barke sëñ am na mbër mu ko ci yor te am na mbër moo xam ne bis bu laalee ruus daanu bu reyee daanu. macha allah boo ñaa mu ngi lambu de. jë keroog boo ñaa am na benn waay bu ko ñëw di ko jox 5 minutes dafa sigg xool ko. waaw jotu koo jël. du ko waaw boo ñaa ngi lambu de narval xam nga ku lambu mais boo ñaa ngi lambu parce que boo ñaa mënut a yab waa Pikine toog ñaari at yii di xaar benn combat te du lamb 2 ans 3 mois boo ñaa bu indi doon doole waa Pikine nañ koy rey nañu waxante dëgg te yàlla tax boo ñaa bu amutoon concentration ci lamb ji waa Pikine génn ci moom Reug Reug mënut a dem focus ci MMA bee toog di MMA di encaissé foofu boo ñaa am benn avance yaa at yi bari muy traîner ak Reug Reug mu naan ay moom Franc taxaw naam taxawut Reug Reug ñëwaat pour jëlee boo ñaa ci lamb ji pour jëlaat place am ci lamb mais slogan wu Reug Reug abu maa la mën def. waaw naar kan ci Reug Reug fu mu fekk boo ñaani ko maa la mën. non yow 100 kilos may bëreeg yow te maa la mën. munu ko Reug munoo ko Reug munoo Boy Niang Reug munoo Boy Niang munoo Boy Niang xaysa jërëjëf xaysa Reug munoo Boy Niang Reug mais nag mbër mu ne tamit da ngay am esprit de athlète il faut nga gonfler sa supporter gonfler sa bopp ne man maa man mais nag ñu bari analyse kat yi bari fi ñu analyser mooy Reug Reug day perte repère MMA beeg yooyu non sportif du perte repère Reug Reug ci lépp sport la nekkoon mais domaine yi ñoo yemut les MMA la lii lamb la te Reug Reug man leen cardio la liggéey ak condition bu doy combat bi à la légère la ko bëgg a yóbbu Boy Niang pour bu Boy Niang demee ba à la légère mën na sonn wala mën na am fatiguement ci biir géew bi Reug Reug ñëw def li mu bëgg a def lii maa la ko wax teel lii. mais li muy neex na lamb ji am na beneen combat bu ci nekk de. waaw. Père Gana Momo Ngom. laa ilaha illallah mais nag. sama ñaar curuxu kala indi Reug Reug a ngi ñëw. sama ñaari xarit la ñu. waaw Père Gana suma père la. xam nga Père Gana maa xam nga ne maanaam njabootam laa tuddee sama taw bu góor. Baye Demba mu loolu ci ginnaaw. Baye Demba la di. moo yëngal Boy Niang di. kooku moo yëngal Boy Niang mais moom moo tamit. jëg yi jaw laa ilaha illallah. mais Reug Colosar bëri na fan ba mu bees bi. loolu yëngal la tay dëgg loolu mënu ma ko dafa fort. bon Reug wax dëgg yàlla Mboy Naar Fall dama leen fen nag. ma dem bu yegg si mais mention spéciale Makan Mbengue nañ ko delloo njukkal. Makan waaw. waaw vraiment lamb ji am na coow de. ku ne lamb ji am na coow de. waaw mais buñ paree ñu aal ñu ah. waaw buñ paree nag dañuy jëm le 12 juillet. la 14 lañ jëm yow foo ne. yow la ñu 14 am na. loo ñu soxoree. damaa fàtte. Naar Fall attention nag la 14 nag. la 14 waa CAF ñooy. le 12 juillet mbay guy gi. man la 14 daa. ñang baalo. juillet ñëwagut la 14 daa ne. Mansour Ba war a ñëw. mais nag attention la 14 mais la 14 waa CAF ñooy ñëw ànd ak FIFA gi mag gi maay capitaine CAF bi comme maay capitaine comme yi ñu tuddee CAF la 14 Israël waa CAF a ngi ñëw ci Lac de Guiers 2 Prince mais man Lac de Guiers 2 Prince du sama combat. Mama Lamine Cheikh Super Jamono Mama Lamine ñëw na. am na solo kontaan naa ci yow. jërëjëf.